màggal ko rek ka ci des. moo ndax danga xaddi am sam rëbb moo jëgatul am rab wa puj ba mu tong moo xañ la yaakaari moo ndax danga xaddi am sam rëbb moo jëgatul am rab wa puj ba mu tong moo xañ la yaakaari wayteeg la tey tata buy jeeñ lor ku dëkke ko am kaaraange sab cër di lëw jommal ñu jàmbaare aw rab la wuy bàgge kaw dim rëbb waaju ko jam dundam ga fee sa ki mbég muy fuyu njàccaare tiqal sa fetti xalam muy boy jawal puju way jampàddu xikma mu rot rëgal lu doy waari jekkal te jekki jagal jug dëkke taax manu toj ku jekk way dekkalal nos dotti angaari ku man nosal ku mënul wesartanaa wererer ngir dëgg malut bis bi wecc leen lu jub aare bis bee sunug jotu tey bànneexu dund fi nun xelul te ñëw mbaa nga fëx ciw xil te deppaari yeewul te fëx kuy nelaw ba bis bi wey lu mu jub muy coono lum dàkk mooy lum dugg jël ndaare loo xam ni moo la goreel defar sa biir wuti kaw boo ko joxul lépp itam war caa saxoo maare bu dul ko nag bis bi tey say maam ni dàkk ci njaam say baay di jaam boo ñëwee gis mbir yi nim dëre lu man di am na nga ñëw lu man di xew na nga ñëw lu aaju rëy bum la tee bul jekki tey xaare nañ def ba def lu nu manul ngir màggalu gu Tuuba. saxaar gi buy wéy ni mes ñal gul tëfëx kari ko fajar na fekk nga waaj booy jiitu fam gaare du koor lu tam xarit ak Tabaski du korite ak canta moo di ngërëm bu leen ko seppaare ak canta moo di ngërëm bu leen ko seppaare safar wen nit di raweeg maasa safar gi jub si de nañ def ba def lu nu manul ngir màggalu gu Tuuba. ku fi naaloo ni ngax ca gëb la ga rañse ku fi rëddoon poroose ngir bëgg a sottal ku fi waajoon a xëy ca tool ya na wàcci ku si béyee ba génn dañ ci koron lal ku fi tëggooni junjungam di fi yëgle bisu ceetam na fomm ngir li nu dëgmal ku fi waajoon a dem tugal na ko yebbi lu ko ëppi nga nee la ngi mu di màggal lu ko ëppi nga nee la ngi mu di màggal safar gi jub si de bisu mbégteeg bisub ngëneel bisu bernde bisu cant ak sikkar bisub ñafi bur fal nañu fekkee ko tal ko poos yi ni dell te ñu wér kéng am ca warta te xel dal te bu bis baa ku yor kanet wala mango sama nëmbaa gi maa ngi teeru sa appel sama nëmbaa gi maa ngi teeru sa appel nun jekku nan màggal ko rek ka ci des nañ def ba def lu nu manul ngir màggalu gu Tuuba. safar gi jub si de safar la nit di raweeg maasam ku yeewu te xam ciw gàmm lay doo di waajal màggalu gu Tuuba.